ñëw tey di andi loo xam ne dañ ko bokk Sénégalais yëpp yàgg doon ko xeex muy marché Sandaga ku ne xam ne gis nañu ne travaux yi mu ngi nii chantier bi mu ngi avancé bu baax a baax mais depuis ñu commencé chantier bi ba léegi ànd taxawu Sandaga mu ngi demandé audience ak ñi mu ko seqal muy les autorités mais boobu ba léegi amuñu ci liñ ci doon séntu ci ñoom comme nag dañu nu jiital ñu ànd ak suñu waa marché gis nañ ne travaux yi mu ngi avancé bu baax te séen nañu ci yenn yoo xam ne wóoluwunu ko moo tax ñuy def alerte bi ñëwoon tamit tey pour di def visite chantier bi mais comme niñ ko waxee rek loo gis dafa am fu muy jaar ñi fi nekk dañ leen a yilif bi ñu ñëwee tamit nee na ñoom seen i kilifa dañoo génn nekkuñu fi duñu nu mën a bàyyi ñu accès ci biir wax nañu leen nag ñoom ñu yëgal leen pour li nga xamante ni tamit moom la ñu warlu muy ñu xam li ñu ñuy defal ñu taxawu ci ba mën a ànd ak ñun defee ko comme niñ ko bëggee monsieur le maire nag yàlla dafa dogal moom mu nekk suñu kilifa yàgg di liggéey ci dëkk bi ba yàlla dogal projet bi tege ci loxoom te mu nekkoon ñun ci suñu loxo ndax ñun ñoo porté projet bi ba yàlla dogal mu yegg si fii mais loo gis tamit ñi ngay defaral dafa am lu war seen diggante mooy communication bu doy te tey ñun ñi jiite mënuñu taxaw ne suñu waa marché bi tey liggéey bi fii la commencé fii la doore fii la toll te loolu bu nu ko saytuwul léegi bu ñu demee ba ci cëppaandaw ga danañu tooñ suñu waa marché te danañu yàq tamit loo xamante ni dootuñu ko mën a defar moom moo taxoon tey ñu def alerte bi pour tey nu ànd ak waa marché bi. nit boo koy defaral te boole woo ko si c'est parce que defaraloo ko te sur notre demande président de la république l'ancien président waxoon na ko ñu bokk si en amont et en aval léegi nag luy waral suñu daje bi mooy que ñi ñu jiite dañuy laaj toujours lu mu fi xew fu mu toll nii amuñu lenn luñ leen rendre parce que demandé nañu audience le maire Alioune Ndoye ba léegi accédé wul à notre audience te audience bi c'était tout juste pour que ñu mën a def visite de chantier su boobaa dinañu mën a xam li fi xew wax ko suñu mbokk commerçant yi ndax seen xel mën a dal ba ban dara du fi am liggéey bi nu mu tàmbalee si bismillaahi rahmaani rahiim mu eggali si alhamdulilah man ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi war a exercer ñu dellu si exercer parce que ñun jàmm rek la ñu nous sommes des contribuables te ñun ñëpp xam nañ ne lors des pandémies y avait que le secteur informel bu yore woon nguur gi donc aussi ñu respectante waaw amuñu xëj ñëwuñu fi pour sànni xeer ni kii mais c'était tout juste pour expliquer ko comme mënuñu ko jot peut-être que il va suivre ça dans les médias mu mun ñu accéder à notre demande ñu mën a rencontrer wu mën a def visite de chantier pour mën a rendre compte suñu xarit comme suñu mbokk commerçant yi ndax seen xel mën a dal tout juste c'était pour ça. li ñuy ñaan nag monsieur le maire yàgg nañu di ko ñaan audience bu nu yóbbu nañ ko ci moom mais dañuy encore une fois di ko wax pour mu delloo si xelam ci kan ne ñun ay sénégalais lañu ay waa Sandaga lañu ay doomu Sandaga lañu te ñun la ñuy defaral. li président de la république waxoon nag à l'époque ku ñuy defaral nañu la ci boole nga xam li ñu lay defar lan la ñun ci loolu lañ tënku ba léegi mais gis nañ ne doxewul doxin boobu noo koy ñaanaat nag mu dalal ñu ànd ak ñun fii waxtaan ak ñun ba nu mën a woo sunu waa marché ba ñu xam kat marché bi fii lañ toll ak fii la jëm loolu su amul tamit dañuy liggéey ba ëllëg ba ci cappaandaw ga mu am ay rëq-rëq wala muy doon loo xamante ne nii comme yeneen projet yi ni mu meloon loolu dellu si waat fi mooy nga liggéey ba pare te kenn du ko jariñoo nuy ñaan nag bu ñu nu boole ak sunu waa marché parce que li ñuy dégg bari na trop te mënuñu koo leeral te bu nu sañoon nag toog ak moom rek a mën a tax lépp leer comme kilifa la te bëgg na lu leer ñun nu bëgg lu leer dafa war a ñëw toog ak ñun ak waa marché bi ñu waxante wax bu leer nañ pour ëllëg lu fi am danañ xam ne kenn ku nekkat bañ koy def waxoon nañu la xamoon nga na mu demee yaa ngi ko doon gis mais bu ñu liggéeyee nag ba mu pare te na mu war a melu ni te nun yëgluwunu su boobaa dañuy tooñ te bëggunoo tooñ nuy ñaan nag autorité yi nga xam ne ñoo fi nekk nga xam ne yàlla dogal na ñu ngi doog a ñëw te defar rek moo leen tax a jóg noo ngi leen di lancer waat appel ndax def nañu audience ba yóbbu ko waaye jotaguñu réponse ñuy ñaan président de la république bii fi nekk di Bassirou Diomaye Faye mu nemmeeku sànd gi xool li fi nekk comme ni mu koy defee ci réew mi yëpp comme day doog a ñëw li fi nekk mu mën koo xam ba mën na ànd ak moom ànd ak maire ànd ak autorités yi Sénégalais yi am li ñu bëgg ndax ñun Sénégal rek lañ fi toogal lii ñuy defar du pour ñun pour Sénégal yëpp la ndax sànd gi bu paree tey ñëpp a fi am soxla ñëpp a fi am itte waaye nag defar moom bi gën mooy na am taxawaay yu set. loolu lañ soxlawul suñu lu moomu kenn ku ne nagam xalif général yi yëpp demoon nañ ci
wax na sëñ Mountakha waxaat na bu ñu noppee président bi ak ministre bu ko defee fan ñëw di moom ne ko 200 la koy liggéey jox ko caabi ji bu ñu sànni kus léegi sànni kus googu ñu nekk ña fa nekk ñëpp daanaka dañoo gën a nekk mbedd bi ndax mënuñoo yor ci seen kër dara léegi nag président bi lañ soxla muy yëg li xew Aliou Ndoye moom doomu réew mi la doomu Sénégal doomu Dakar Plateau na rasuwaal nit ñi wax ak ñoom loolu mooy suñu jàmm mooy jàmmam ndax ñun mooy suñu kilifa yàlla dogal na ko bañ ñu ko mais nit ki nag bu fekkee da ngaa toog di kilifa nit ki ba pare doo ko wax ak moom boo ko di ko humilier loolu baaxul te loolu buñ sañeen waxtaan loolu mu jeex ñun buñ sañeen toog woo ñu waxtaan ak ñun duñu histoire saa yi ba xëy na jógee jóg ñun leen bu leen yëngatu bu leen yëngal ndax soñ ñu ko ndax kilifa yi dañuy gis diñu xool adduna di ñu xool ñu war a tabax réew mi tabax mu jëm kanam kon mu ñu jiitee mbooloo mi ñu dem liggéey ba toll fii ñu bëgg gis mënuñu ko gis loolu baaxul ci moom baaxul ci ñun mais depuis ñu commencé ça fait 1 an ñun xamuñu lan moo xew si biir léegi nag am nañ ay alerte am ñoo xam ne filmé jël nañ ay vidéo yónnee ñu ko gis nañ ne am na ay cantines yoo xam ne jàpp nañ ne dafa tuuti léegi nag loolu nag mu nekk loo xam ne jaaduwul parce que bu ñu toogee monsieur le maire daf ñoo waxoon ne cantine bu gën a ndaw 6 mètres carrés lay doon te d'après information yi ñuy am cantine yi nga xam ne gis nañ ko 1 mètre carré wala 2 mètres carrés lay toll loolu mu nekk ne en 2024 su nekkee da ngay defar commerce loolu da nga ko war a joyante parce que espace dafa war a yaatu beneen ba aussi ñi ngi dégg ne am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen di bëgg a dugal si projet bi te loolu jaaduwul balaa ngay def lenn di sóoraale ñeneen da ngay sóoraale ñi fi nekkoon bañ am condition yoo xam ne de nekkin yu jaadu yoo xam ne am nañ espace bu yaatu su boobaa ku si xaj xeneen ñun duñ la ko iñaane mais bëgg a sóoraale ñeneen ba bëgg a def loo xam ne aussi dafa xat loolu defe naa jaadul loolu tax ñu demande à monsieur le maire mu revenir à de meilleurs sentiments jéem a recevoir association ànd taxaw Sandaga parce que mbir mi ñetti nit a ko seq muy l'État l'entreprise et les bénéficiaires État lu instruction joxe na ko commune bi mi ngi exécuté mais li muy exécuté boole aussi les bénéficiaires muy les commerçants. ñun aussi on était d'accord parce que bu ñu bëggee ñu tabaxaate ñu defaral ñu baax il faut que ñu bouger mais seulement dañ leen demandé woon que nañ ñu yóbbu foo xam ne lu adéquat la site bu adéquat ñu mun fa nekk exercer le temps que affaire bi fi ñu yóbbu nii sax c'est pas adéquat boo fa duggee da ngay depuis da ngay gis ne rafet na mais boo duggee da ngay gis ne vraiment tàngoor bi fa nekk espace yu tuuti 1 mètre yu xat yi moo tax ñu bëri nanguwuñu fa toog dañu obligé ñëw di lalaat fii si mbedd mi donc loolu aussi ñu am ay écho si li xew fii moo tax ñu bañ mu demee noonu moo tax tey ñuy teel a yëglu balaa lenn di fi xew pour que moom le maire mu mun ñu recevoir ñu mën a ñëw xool li fi nekk lan la ñu mën a dalal suñu xelu mbokk commerçant yi mu mën a liggéeyam si tey ak dal mu sotteeg jàmm ñu bokk ko jëriñ. parce que ñun marché bi fii laa raamee fii laa jàngee école fleuriste lépp fii la ma fekk bi ñuy lakk marché bi sama kanam guddi googu fii laa taxaw ba bët set kon ñun xale yi nga xam ne dañoo am avenir suñu kanam pour ñun la mbiri mën a gën a yitteel buñ gisee ñuy teg ay xeer di commencé tabax te ñu woowuñu suñu kilifa woowuñu xale yi ci bokk dañuy xaw am tiit moo waral suñu taxawaay bi fii tey yooxu nag te ba xoddeeku te ba nga lakkaleegul moo tax ñuy suñu parole yi bëgg nañ joomaay dégg ko comme que moom président bu bees la te mi ngi doog a ñëw te ñun jeunes yi am nañ ci moom yaakaar moo tax ñuy yooxu nii dañoo bëgg ñu defaral ñu suñu marché delloo ñu ko nit ñu koy defarale boobu ba léegi waroon ñoo woowuñu léegi fi mu ne nii waxtaan du wees ba léegi maire mu Aliou Ndoye mën nañoo woo ñu waxtaan ak moom mu xam liñ ñuy defaral ak fan lañ jëm parce que waxkat boo ko déggee dina am loo xam day tey xel quoi bu ñu nee sa kër gi nii te kër gi xamal ne ci biir sa el dina am kii mais kala war a édifier moom moo ñu war a leeral moom moo yor wi lépp ci kaw loolu nag ñu bëggoon mu woo ñu waxtaan ñu toog waxtaan ak moom ñu xam fan la ñuy taxaw président tam ñu yëglu ci moom ñun jeunes yi am nañ ci moom yaakaar te lii daf ñu cee war a dimbali parce que suñu avenir ci lañ ko yaakaar suñuy parents suñu yëpp fii lañ yaakaar depuis 2013 ñu ngi toog di xaar taayuñu ñu ngi taxaw rek di xaar li ñu bëgg daal mooy ñu toog ñu waxtaan ak ñun Aliou Ndoye recevoir ñu bu ñu rombee foofu président Diomaye Faye comme que mi ngi doog a toog ñu toog waxtaan ak moom xamal ko marché bi fi mu nekk ak fi mu taxaw lépp ñu xamal ko ko. ñu xam naka lay mel parce que bu ñu nee modernisation ça veut dire que boo amee pantere léegi war nga jóge ci pantere nga dem ci néeg bu mag loolu mooy modernisation mais bu fekkee da nga jóge ci pantere bi ñu dugal la ci ngunu ginaar wax dëgg yàlla ñoom bëgguñu Sénégal développé te bu ñu nee commerçant
surtout marché Sandaga nga xam ne taarix la ci réew mi créé na beaucoup de capitaines d'industrie yoo xam ne mën naa leen a lim tey te fii la ñu jànge sunu doom yi bu ñu génnee université sax fii la ñuy defee seen i stage pour xam nu ñuy jàkkaarloo ak client pour fexe ba jël xaalisam jox ko produit kon Sandaga dañ ko war a jox valeur am parce que bu ñu économie réew mi bu du woon ak commerçant li ñuy fayee fonctionnaires yi duñ ko am li ñuy defale réew mi duñ ko am ñoom ñoo yore réew mi parce que damay wax ne industriel bi bu fi indee defar ay bagages am bu ñëwul ci marché bi du jar kiy sàmm bu rayu da nagam lan lay xalaat ca marché ba ki nga xamee ne moom moo dem nappi bu indee jënam ca marché ba la baykat bi même chose la donc marché moom la ñu war a gën a funalaal bu ñuy wax xol ruuwu doomu aadama marché mooy ruuwu économie am réew kon ña fa nekk war nañ leen jox cër fenk leen seulement nag monsieur le maire junni audience yónnee nañ ko depuis 2019 ba léegi parce que yàlla dogal na politiquement fexe na ba moom jël marché bi en main mais audience buñ ko mos a yónnee duñu faale te bis bu yàlla sàkk ñu daje sunu rakk la sunu doom la sunu jarbaat la dañuy profité ci antenne bi comme ñëw nañ fi mënuñoo dugg ndax ay directive la ñu am kenn santu leen ñu bàyyi ñu dugg fi ñu ngi koy lancé appel moom mi nga xam ne mooy maître d'ouvrage bi mu dimbale ñu toog autour d'une table ñun ay pacifiste lañu loolu prouvé nañ ko pendant 10 ans buñ doon ay nitu fitna kon wane nañ ko bu yàgg a yàgg waaye nag lañu moom doon ko ci sunuy waajur depuis 40-50 ans ñu yoroon ko warul xëy moom duñu xañ te bu mu jaawale ne këram moo ko moom am na droit tëj ko mais këram ak commune bi ñëpp ko bokk commune bi du këram loolu il faut mu xam ko te waat naa ko si yàlla barke sëñ Bamba lépp lu mu fi liggéey moom lañ koy nettali ëllëg yàlla na nekk lu rafet nag.